dal leen ak jàmm ci chaîne bi di IYAT TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu ànd beeg chaîne bi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi. tey damay ñëw wax ci lu ñeel conseil des ministres bi nga xam ne jot naa am démb te Macky Sall aku ñoñom amal ko ñu wax fa nag loo xam ne jàpp naa ne ñoom seen jëmmi bopp dem nañ ba xam ne seeni ñaawteef amatul lenn lu mu leen mën a apporter ci réew mi lu dul ñu futti koo wàcc ci mbedd mi. ki ko xamle mooy Macky Sall xamal na aw ñoñom ne leen bu ngeen jàppee ne ñu tas parti Pastef wala ñu jàpp ay ndawi Pastef di tëj ci kasu bi mooy tax ñu gagné élection yi dañuy nax suñu bopp. kon déjà leer na ci bopp Sénégalais yëpp que ne kon Macky Sall li mu doon def waa Pastef yëpp li mu bëggoon mooy maanaam nax saayal parti Pastef ak ñi nga xam ne ñooy ay militants Pastef mais gis na ne loolu marsul benn yoon. te ñi ko doon gëmloo mooy aw ñoñom ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ndax li tax mu wax ne bu ngeen jàppee ne ma tas parti Pastef bu ngeen jàppee ne ma jàpp ay niti Pastef di leen tëj loolu mooy tax ñu gañe loolu dañuy nax suñu bopp mi ngi soog a xam loolu. kon lan moo tax mu xam ko waxoon naa leen fii ne leen Macky Sall li waral mu reporter élection yi nga xam ne mësta boole programme am ci jàmmaarloog kenn ci ndaw loo xam ne ci parti Pastef la bokk parce que xam na ne képp ku bokk ci Pastef bu demee moom élection daf koy gañ. kon ngeen wax ne Macky Sall li mu yoree réew mi ay caaxaan la ay tappale la ak fowe sénégalais yi la. li nga xam ne nag ñeel na mbirum loi amnistie bi nga xam ne ñi ngi ko doon laam-laamee démb ca conseil des ministres ba Macky Sall waxul lu ci jëm ak ñoñam lañ fa doon wax mooy seen pexe yi nga xam ne échoué na ak li waral ñu échoué seen ay pexe. mooy lan ay nit dañ koo toppoon naan ko Macky Sall li nga war a def pour gagner toogaat ci réew mi lenn képp la mooy nga faagaagal ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Macky Sall daal di d'accord ak ñoom dissoudre parti Pastef mu gis ne tas na parti bi de mais parti bi dafa gën a dox dafa gën a dund. Macky Sall di jàpp ay militants parti bi di leen def ci kaso bi lépp ngir bëgg a gañe mu gis ne ba tey loolu marchul. Macky Sall jàpp Ousmane Sonko yóbbu ci kaso bi ba tey li mu bëggoon antuwul. jàpp Diomaye yóbbu ci kaso bi ba tey li mu bëgg antuwul. façon injustice bu nekk mu teg ko ci kanamu waa Pastef te taxul mu am li mu bëgg. parce que nag bu ngeen gisee Macky Sall li tax mu def programme am bii nii ci waa Pastef daf koo def ci yeneen parti yoo xam ne peut-être li mu investir sax ci Ousmane Sonko wala boog ci parti Pastef investiru ko ci parti yooyu te dafa am li mu bëgg. muy lan ki nga xam ne mooy Karim Wade bi nga xamee ne Macky Sall liquide na ko def ci kaso bi amul benn élection boo xam ne am na ba ñii di waa PDS am li nga xam ne mooy plan B. beneen bi ci topp mooy Khalifa Sall bi ko Macky Sall jàppee liquide dugal ci kaso bi ba tey moom itam amuñu plan B. Macky Sall nag waa Pastef dañ koo nax xamal ko ne yow Macky ñun amuñu plan A amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan C plan A rek la ñu am te c'est le Ousmane Sonko. Macky Sall nag jël énergie bépp xëpp ko ci kaw Ousmane Sonko fexe nu mu ko faagaagale fekk xamul ne ndëgg sërëx la boo xam ne dañ ko tegal te xam na ne moom loolu yàgg ci kàmb googu lay daanu. léegi nag Macky Sall ci boppam daanoo na ci kàmb gi nga xam ne mooy kàmbu doon fexeel Ousmane Sonko far dugg ca kàmb ga mooy lan dañ koo gëmloo ne Pastef amul plan A amul plan B amul plan C benn plan la muy plan A boobu amul beneen plan waaw muy Ousmane Sonko. léegi nag mu jël temps bépp ak énergie bépp def ko ci Ousmane Sonko léegi mais nag lam defaroon lépp dafa yàqu ndax dafa gis ne kii nga xam ne moom la Ousmane Sonko indi mooy Diomaye efficacité bi nekk ci moom ak cofeel gi nga xam ne Sénégal yi ëmbal nañ ko ak maanaam préparation bi nga xam ne ñu ngi ko doon préparé ngir lu ñeel élection présidentielle 2024. Macky defati ay sondage am gis ne kii kat xool na ba xool ne lii mu gis nii ak li mu doon daw lu tane mu gis ne lan doon daw sax moo tane lii mu gis nii mooy Diomaye mii nga xam ne même pas 2 mois nekk nit ki gën a populaire ci àdduna bi ci Sénégal. mu ne kon kii du ma mën a dem ak moom élection kon li ma mën a def mooy leen rek naa jéem a amnistier ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu génn ma waxtaan ak moom su ko defee suñu waxtaanee ba noppi ñu xool ba xam élection yi dañ koy randal ba ca kanam wala boog dañuy def élection ci date bi nga xam ne moom lañ ko jàpp muy le 25 décembre 2024 bi ñu nekk. léegi nag
côté bu nekk ma ngi fay jaar ngir di jaxase Ousmane Sonko ak kilifay diine yi kilifa aada yi pour nu ñu mën a fexe ba convaincre Ousmane Sonko mu ñëw ci li nga xam ne mooy dialogue bi nga xam ne ku ne xam na ne Macky Sall ay intérêt personnel am moo tax muy woote dialogue bi mais du loo xam ne pour intérêt kii la wala kee. parce que bu ngeen seetloo dialogue yi fi mas a am yëpp Macky Sall day taxaw di woote naan ku ñëw yaa xam ku ñëwul yaa xam bi yoon nag day saraxu jaral na ko sax mu woote benn projet de loi boo xam ne pour amnistier ñi nga xam ne dañ leen di topp nga xam ne moom génn ko ndax xam ngeen ne am na bakkan yu bari rot yoo xam ne ki leen rey du kenn ku dul Macky Sall te àdduna sépp xam nañ ne Macky moo leen rey te loolu leer na ci kanamu Sénégalais yëpp ba ci 3 personnes yi mujjee dee barki Demba Ndiaye nga xam ne ku ne xam na ne ci turu Macky Sall la ñu deewee ndax Macky Sall moo ñëw fekk suñu ay calendrier électoral mu salfaañe ko def lu ko neex reporter élection Sénégal yi génn wàcc ci mbedd mi naqarlu ñi nga xam ne ñooy les forces de l'ordre jot ay ordre rey 3 Sénégalais yoo xam ne tey jii nii ginnaaw yàlla li Macky Sall def moo tax ñu ñàkk seen bakkan Macky Sall dem ci conseil des ministres bi yéeyut yàbbi ci waxul benn yoon ba tudd leen te loolu jàpp naa ne lu ko gën a ñaaw gën koo bon amul ci réew mi waaw te fi mu toll nii Macky Sall nag dem na ba xam ne ñii ko topp nii seen ay propre intérêt la ñuy défendre mais pas intérêt réew mi ndax bu ngeen gisee ku ci mel ne ay Moustapha Diakhaté ku ci mel ne ay Madiambal Diagne ñoom ay El Hadj Diouf génn di wax Macky Sall naan ko bis boo amnistier Ousmane Sonko da ngaa trahir peuple Sénégal da ngaa trahir ñi nga xam ne maanaam ñooy ñi ànd ak yow parce que xam nañ ne ñoom Ousmane Sonko ak génnam kaso arrangé wu leen parce que Ousmane Sonko dañuy wax ne ñi ko gën a bañ ñëpp bu ngeen xoolee ñooy nit ñi gën a jubadi ci réew mi waaw Ousmane Sonko ñi koy taqal ak fenal ak fexe nuñ ko diaboliser ñëpp boo leen xoolee def nañu ay ñaawte fekki garaawal yoo xam ne xam nañ ne am njiit lu jub arrangé wu leen loolu nag bokk na ci ñii nga xam ne ñu ngi génn mel ne ay xaju mbefelaan li mbaw fu ne ñu dem fa di wax ak di ñaawlu li Macky Sall bëgg a def seen ay propre intérêt la ñuy défendre parce que xam nañ ne Ousmane Sonko bis buñ ko amnistier ba mu génn bis buñ demee élection dafay gagné par force te bu gagné ñoom ñëpp yàqu nañ yaxeet loolu nag daray àddina jaraloo leen ko dee wuute ko sax mu leen ko gënal moo tax démb conseil des ministres bi xumboon na bari woon na coow mais nag kenn ku ci nekk la nga doon wax mooy la setal rek nga doon wax noo fexee ba ñaawteef yi nga ji Ousmane Sonko ak njabootam noo fexee ba loolu Ousmane Sonko du ko mas a fayu du mas a génn ci kaso bi rek loolu nga doon wax Macky Sall ñenn ñi sax dama doon Macky Sall est-ce que nekkul ne yow dañ laa liggéey ngeen xam ne kon ñii li leen ñor ak li leen yitteel mooy seen ay propre intérêt mais réew mi ñoru leen keneen ñoru leen wala leneen di leen ñor waaw may wax nag ne réew mi toll na foo xam ne nii actuellement jaxasoo goo xam ne kenn xamul fan nga war a jaar ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu war a déglu kenn waxu ci loo xam ne nii lu nit mën a dégg ci nopp la ñoom daal bala ñoo mën a wax gis ñëpp dañuy gis ne dañoo jekku Macky Sall ba sës ko ci miiru wis bi ñuy soog a mën a ñëw nekk sapeur pompier pour Macky Sall mais le fait que Macky Sall mi ngi jekku askan wi di leen noot doo dégg kenn wax muy kilifa ci côté diine di kilifa ci côté aada mu nekk loo xam ne man jàpp naa ne lu ko gën a doy waar ci am réew yàlla sàkku lu ko gën a bon ci am réew yàlla sàkku ndax Macky Sall lii mu nekkee nii diir bi nga xamee ne mi ngi gouverner Sénégal kenn mësul gis ba Sénégal moomee bopp ma ngi dégg ne njiitu réew lu bonee nii njiitu réew lu yéesee nii njiitu réew lu notee nii aw askanam kenn mësu ko gis te Macky Sall amul benn nit boo xam ne mën nga koo wuutu ci kaw suuf ba def fi lu gën a bon wala lu gën a ñaaw lu gën a salte lii nga xam ne moom Macky Sall mi ngi ko fiy def mu nekk loo xam ne vraiment man damaa métti goo xam ne métti Sénégalais yi métti goo xam ne daray àddina jarul leen Macky Sall di fi toog wala Macky Sall di fi teg ki nga xam ne moo fa war a toogaat ëllëg ndax li nga xam ne moom Ousmane Sonko doon xeex mooy système bu Macky Sall bi daf fee war a jóge par nii wala par nale donc jamono jii lii la Sénégal yi di xeex te Macky Sall itam nekk ci ay pexeem pour maanaam nu mu jéem a rëccalee ñaawteef yi nga xam ne maam def na ko fi ngir ëllëg kenn du ko ci topp wala kenn du topp njabootam moo tax mu nekk ci di raxas gannaawam te jàpp naa ne loolu Sénégal yëpp xam nañ ne loolu la Macky Sall bëgg a def amnistie bii muy def nii kenn jiituwu ci moom boppam ak njabootam Ousmane Sonko moom ku ne xam na ne bu ndox wàccul yoonam buñ àttee dëgg tey yoon xam na ne li nga xam ne maanaam dañ ko jiiñ lépp moom amul lenn lu mu ci def lépp Macky Sall ak njabootam
waaw boo jëlee procès Adji Sarr rek mboolem procès boo mën a jël bakkan bu ca rot lépp ñoom ndax ñoom ñoo tappale seeni tappale jiiñ ko nit Sénégalais yëpp xam ne lii ay tappale la ñu génn wàcc mbedd mi xeex kon kooku jàpp naa ne moom du ci lenn Ousmane Sonko lépp état bu Sénégal jërë ngeen jëf